Daara Jolof mbokki département Linguère ñoo ngi nuyu ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan ci ñëpp nag nuyoo bi nag buñ ko defee dañ ci jiital préfet département bu Linguère moom mi nga xam ne tey moo fi toogal état bu Sénégal danañ ci teg nag monsieur le maire Samba Ndiobène Ka moom mi nga xam ne tey mooy borom dëkk bi liñ fi def lii lépp ci kilifteefam lañ koy defee. dëgg la mu def ko nag ci oyof comme ni ko Aliou Ndao waxee ànd ak yéen ci lépp kon dana ko sant bu baax di ko gërëm. danañ ci teg kon jógee aussi ay kilifa fa nekk muy diggante ñaari maire muy monsieur le maire Birame Ba maire de la commune de Kamb ak monsieur le maire Moussa Ndiaye maire de la commune de Thiamène Pass loolu ñoo yilif Ngénki. danañ ci teg nag aussi le président d'honneur association ànd booloo suqali Ngénki muy docteur Baba Diop. danañ ko sant fii mu nekk ci daara danañ ko sant aussi ci kanami mbokkam muy Ngénki comme juddoo comme fekk baax fekk ko fa mu commencé ba def liggéey bu am solo ñëw fii di ko àggale fii ci daara lii boo gisee mu àgg fii jàpp na ci bu baax a baax te du première fois mu si jàpp kon docteur Baba Diop association ànd booloo suqali Ngénki rëcc la doon doon defee président d'honneur danañ ci teg aussi ñi nga xam ne ñooy yeewoo biir Ngénki bu ngeen gisee li fi ñëw tey as comp la rek ca la yeewoo Ngénki ak la bëggoon a ñëw bu ngeen gisee aussi bés bu rafetee nii doomi Ngénki yëpp ñoo si dugal seen loxo ñettee yeewoo Ngénki ñu ngi biir Sénégal mais duñ fàtte aussi waa diaspora bu Ngénki amuñ seen fay lépp lu leen wax mu jëm si Ngénki muy guddi muy bëccëg yéen a nga ca da leen di ñaanal lépp lu ngeen bëgg ci àdduna yàlla yombalal leen ko yombal lépp ba ngeen dem si toog seen famille di jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. danañ gërëm aussi ñi nga xam ne ñoo dekkal burtu dakkan ba pat muy sunu mat wax dëgg nga yàlla mënul laa fay ndax liggéey bu mucc ay bi ngay def Daara Jolof ku ko tudd rek sa xel dana def ci fas ndax tey fas boo dégg ñuy coow fii Daara Jolof la juddoo wala ndeyam juddoo. wallaay dëgg la ñoo fi toj fii léegi nag bu njëkk dañ daan gis nit ñi dañ daan juddoo rek di jaay ay fas dañ daan juddoo rek di jaay fas boobu nag peut-être économie dundu joxe na bu mu ta jaay fasu 200000 boo gisee kolomar sa fas 1 million danga koy jaay mais léegi Daara dañoo yeewu Jolof dañoo yeewu léegi bëggatuñ ko leen nax léegi dañuy judduloo fas neewu fas yi dama ko jaay dama koy élevé dama koy dawal dama si bëgg ay doom kon it tudd fas yi fii juddoo woon bu njëkk war seen ndey damaa bëgg fas yi nekk Daara bi ñu leen koy def kon nag loolu Maguette Lo Ndiaye yaa ngi fi def liggéey bu am solo boo xam ne lii ngay def ni tey lii ngay def ni tey yaa ngi koy dundal bu bëree bëri tey pour juddule moo rek sa xel mi ngi ciy dem ci di ko dawal kon macha allah ñoo ngi lay ñaanal bu baax di ñaanal aussi président départemental course épique muy Bassirou Diouf ñoo ngi koy ñaanal bu baax moom tam am réussite totale ñi ngi ñaanal aussi nag Aliou Lo Daara Jolof mi grand communicateur mi ngi yóbbu course su sore Jéeri TV dañoo jóg mu ànd ak ñun yor télévision wax dëgg yàlla di def liggéey bu mucc ay pour dëkk ñe ban tawlee mu bëri léppam ñëw ñu ci biir nit ñi di def liggéey bu am solo Jéeri TV kontaan nañ bu baax a baax. yow kii nag Mamadou Ndiaye moom la ma papam tuddee yaakaar naa kenn dootu ko présenté fii ci course bi dañ koy ñaanal kon bu gudd yaakaar naa ne
tey Pape tey bu waroon sax dana def lu raw li Mamadou Ndiaye di wax raw ndax moom fas rek moo ko ñor. jookee bu mag a mag la tey bu kii toon dana dawal tey dana def ni tey kon nag Mamadou Ndiaye ñu ngi lay ñaanal bu baax fa nu gudd yaa xam yaa sa papa li ngeen bëgg ci yow yàlla la ko yàlla jàppale. jàppale ba lay dégg France te lii kat bu mu dëggut dana dégg ay zooke France ne ku dégg Fallou Diop da nga dégg course am yëpp France fan mi ngi dégg tey moo daj course yi daara ji la juddoo mi ngi daw mi ngi daj course yi kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay zooke yi na ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax lii ngeen nekk métier la lii ngeen nekk métier la da ngeen gën a góorgóorlu danañ sant nag aussi bu ñuy wax sunu mag Daouda Sakho ma nga dundoo ji fas rek moo ko ñor aussi loolu dara man Sakho ku nag ku ko xam-xam ci fas mi ngi def liggéey bu mucc ayib ak ñi nga xam ne ñoom laa ànd ak ñëpp ci gannaaw Papa Samb mii di président bi en tout cas daal suñu xol dafa seetlu li ñu bëggoon wax lépp xaju bi daanaka nit ñi dañoo bëgg a dellu bu sori dañuy sant bu baax di gërëmaat bu baax di sant yàlla bu baax di jërë ngeen jëf. am na solo. sabab association bi. association bi ànd booloo Suxali Géej gi dafa ëmb ay dëkk lu toll ci fanweeri dëkk ak ñeent li ko dalee roto jàpp beneen jëlëb jàpp mbët jàpp jéeri biraan Baba Rahman Njaarno Mbeyto Bulum tëgg ba ci kaw ba luy wolof luy pël ñoo ñëwoon nga géej gi li tax ñu créé association bi nag association bi liñ ko créé rek jàmm la dañ koo créé pour xeex lépp li nga xam ne jafe-jafe la ci am gox. dëgg la ñun ay doom lañ ci ngénki war nañoo mën a jëriñ suñ ngénki gi ba boo liggéey suñu doom bu ñëwee liggéey bi gën a yomb dañoo bëri ay jafe-jafe li ko dalee ci courant li ko dalee ci ndox li ko dalee ci yoon li ko dalee ci école njàng-njàng li ko dalee ci bérébu fajukaay loolu lépp dafa tumuraanke ñu ne nag ni ñu def ba loolu amaat bi lan jóg ñu def wenn say xeex ko ba pour ko mën a xeex ñu xeex ko lépp li nga xam ne mën nañ suñu bopp ñu ànd defal suñu bopp ñun mënuñu seeti fan ko mënee ñu defal ñu ko. loolu moo tax créé association bi. loolu laa fàttewoon ak njàmbaas rek maa ngi jégaluwaat ñëpp jërëjëf. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu jaare yëpp di leen ndokkee ci bés bi ànd ndax président di leen jaajëfal aussi ci organisation bi ñu remercier les organisateurs vraiment di dafa neex trop trop donc par ma voix équipe bi yëpp vraiment di jaajëfal di leen sant di leen gërëm course bi neex na trop comme ni ko waxee woon fan yii yëpp su ma dee et tout doon ñaan ñu dawal ko ci jàmm dawal ko ci fair play waaye dimbali ñu defal nañu ko noonu donc di féliciter presse yi loolu yëpp di encourager ñu ngi raw di defal di topp te leen incha allah ñu gën a am doon di féliciter aussi Soxna Diop di féliciter Daba Sarr aussi di féliciter entraîneur ñoom Abdou ñoom ñëpp dañ leen di ziar aussi les gens te doon assister professeur bu macha allah dañu leen yàlla aussi ñu def ay at yi at chaque édition ñu ñëw di ko ànd ak yéen ci liggéey bi donc daal tey moom dañuy def ay kàddu cant bu bëri daaw bi kenn ku sant aussi waa nga béy nekk suñu ginnaaw parce que lu ñu mën rek ñoom la ñoo ñu ëpp ay suñu ay maam moo fi nekk suñu ay tonton suñu ay frères et sœurs ak suñu ay ñaari doom ñëpp ànd ak ñu béy ci bés bi donc tey kontaan nañ trop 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 donc on félicite surtout on félicite Soxna Diop la fin dem na aussi Thiès def fa ay jaloore boo demee Thiès représenté lu Jolof Thiès dafa représenté Jolof donc yëpp représenté tey Jolof moo gañ soit ngeen ci def mais ngeen ci dafa nekk sportif boo toog na ko defee lépp bu amee aussi di lancer benn appel dañu am benn journée bu ñu war a def le 12 juillet à Boune bu nekk journée du jour benn journée bu ñu wax day ànd de góor ñoo ko war a def dañu war a nekk 3e édition donc je me prends en 2021 voire 2022 comme je dis. Nous composons 35 membres, 20 hommes et 15 femmes. Donc j'ai envisagé une perspective de notre niveau de Jolof au niveau de Boune particulièrement.
ay xale yoo ko def ba ñu ne sama ginnaaw ñoom ñoo ko doo maanaam ñu naw ñëpp ñoo si am bon jëm si woo ñëpp le 12 juillet lay nekk bu ñu koy defee journée de vaccination ak consultation le soir dina am couche mata au niveau de village bi mais fas ñëw ci journée boobu ci fas ci dëkk bi yow la ñuy tànnal moom boobu couche quoi incha allah donc maa ngi bàyyi dëkk bi ma sant si